digal naa leen fu ngeen toll rek di sàmm teggin ci mbir mu ne daal na ngeen ca sàmm teggin yan ca gën a taamu. mbir mu ne daal na ngeen ca sàmm teggin yan ca gën a taamu. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan mi naqwalil xadim. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra. digal naa leen fu ngeen toll rek di sàmm teggin ci mbir mu ne daal na ngeen ca sàmm teggin yan ca gën a tàmm. mbir mu ne daal na ngeen ca sàmm teggin yan ca gën a tàmm. ñu ngi ko toxalee nag ci téere bu ñu mi naqwalil xadim. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëf Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra.